yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne Seydina Ousmane ibn Affan radiyallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci Muslim. Seydina Ousmane xaw ma ndax mës nañoo jël ay xadisam ndax ay xadisam bëriwul mook Seydina Aboubacar yëpp bëriwuñ ay xadis lool waaye mu wax ñu xadis boo xamante ne dafa am solo. xam nga ñëpp xam nañ naafila guddi ni mu amee solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu ëpp téeméeri xadis ci solo yi julli guddi alquran wax na ci. waaye nag yenn saa yi nit ki nekk ci ay jafe-jafe jàng wala liggéey ba nga xamante ne loolu du ko may wala njaboot na bëggee xadis bii nii na bàyyi xel ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne julli nga gée ci mbooloo waxul juma waxul jàkka ci mbooloo kon ça veut dire que même jigéen bi bu fekkee ne mën na julli ci mbooloo ci biir këram wala bu demee jàkka sax dagan na ci moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen tere jaamu yàlla yu jigéen yi jàkkaay yàlla yi. waaye itam bu fekkee ne amul mbooloo moom ku jigéen ki na xam ne bu jullee ci waxtu bi rek amaana mu dugg ci yool wi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli gée ci mbooloo dangaa mel ni ku dundal genn wàllu guddi gi yépp ci jaamu yàlla mu ne képp ku julli fajar ci mbooloo dafa mel ni dangaa dundal guddi gi lépp ci jaamu yàlla kon nañu bàyyi xel ci ñaari waxtu yi yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla al bardayni daxala al janna ñaari waxtu yii ku ko sàmmoo di ko respecté da ngay dugg aljana mooy gée ak fajar nañ ci bàyyi xel di ko julli ci jàkka ja bu ñu amul mbooloowu jàkk bu jege nañ ko julli ci mbooloo waaye nag nañu xam ne jullik mbooloo ci jàkka tuutee des mu nekk farata tuuti rek a des mu nekk farata kon nañ ci bàyyi xel ñuy jullee ci jàkka yi waaye tamit buñ ko amul itam nañu fexe moom ba ñuy julli ci mbooloo. ñoo ngi leen di wax ne aussi seen bés bi nga xamante ne moom mooy bésu alquran bi nga xam ne Ndaanaan Faydu moo koy organiser chaque année muy concours alquran Ndaanaan day mokkal alquran ren war a nekk 8e édition te daaw ngeen taxawoon ci taxaw bu jéggi dayoo wax dëgg yàlla ren jàpp nañ ko le 23 mars lay doon li tax ñu teel kaa wax fii nii nag mooy dañoo soxla 100 personnes yoo xamante ne ku nekk ci ñoom dafay engagé wu benn 10 000 francs pour wax ne moom moo ko engagé wu pour def ko ci programme bi nga xam ne dana nekk 1 million yoo xamante ni lu ci gën a bëri dana dem ci enveloppe bi xale yi di gagné dana dem tamit ci xéewlu yi ñuy xéewlu foofu noonu képp ku am lu ko ëpp ñoo ngi lay wax bienvenue ku am lu ko gën a tuuti itam ñoo ngi lay wax bienvenue képp koo xam ne bëgg nga am information ci bés bi nan lay demee ak yan point ñooy point essentiel yoo xam ne mën nga cee engagé wu mën nga ñoo contacter ci 77 172 45 47 s'il vous plaît par WhatsApp parce que ñun dañuy jàngale moo tax dañuy am problème pour jël appel numéro boobu noonu képp ku ñu ci envoyé message WhatsApp dinañ ko jot incha allah.